mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziara, noo ngi leen di ndokkeel ci bés bi nga xam ne sunu rakk Maodo Malick Sy Diouf am na aada di ko def at mu ne. Yàlla may nu teewe ko daaw daaw jéeg daawaati jéeg ren ñu teewaat ko ci mbaaxu yàlla. Romb nañ fi ñu bëri ñoo xam ne ñii ñu ngi fi teewoon daaw wala daaw jéeg wala daawaati jéeg te mënuñuy teew si tey. Kon buñu yàlla baaxee mbaax googu waa nan wax ñun ñëpp alhamdulilahi rabbil alamin. Nu sant yàlla bu baax di ko gërëm di ko ñaanit ni mu nu baaxee ba nu teewe yal nanu yàlla baaxee ba nu teewe ko ay dëleen yu bari lool lool lool. Duurmati Mustapha sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nag ñëw na sëriñ Abdul Hamid Sarr ñëw na mi ngi bëgg a commencé waxtaan bi. Insha allahu taala képp ku am loo xam ne lu mën a dencee dara la na nga ko préparé insha allahu ku fi jógee daa fi jëli loo xam ne da nga ko mën a dunde ba déedéet ak jàmm. Insha allahu yal na yàlla baaxee ñu fekkee ko te mu teewaat ñëwaat joxaat ñu li mu nu joxoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين وعلى آله وصحبه وخلفائه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيغي لين دي نيو دي لين زيارة دي لين بالو حق دي سانت يالا مو تاد مو ماغ مي سي داجي بي مو نيو داجالي ba nan ñu xéewale xéew gii ndax xéewal fekki xéewal yu mel nii du ngóora du njàmbaar mbaaxug yàlla la. Ñu gërëme ko yàlla gërëme ko sayidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy waxit nag du dara lu may cant rek moo tax ñuy yëkkati kaddu nii ak it bëgg ñu gën a bàyyi xel lii ñu nekk lan la ak it bëgg ñu bàyyi gën a bàyyi xel lii sëñ bi toolu yàlla bi mu nekk di bàyyi tool bi mu nekk li muy def lan la ñu gën koo bàyyi xel ndax wolof miineel daf ko yomb te loo xam ne lii addina ba mu daj mën nga koo wër doo ko gi teg bët. Yàlla baaxee la ko da nga war a xam loolu lan la. Sëñ Malick daana wax ne bàyyi li nekk najd di laajte yoonu najd. Xam naa buñ paree mu gën ñu koo leeralal koo xam ne léppam njëriñ la ngay sàggañ ba njëriñ la rëcc la loolu dara jaru ko. Mi ngi waxtaan ci koo xam ne Maolana Cheikh Alhaj Mansour mi muy waxtaane nag léppam Seydou Hadj Maay la. Ñoo bokk fu ñu leen denc musul génn bàyyam fi bàyyam gaañoo sax fa la gaañoo. Loolu ma du war a uddul sama domel bu ma war a wax sax waaye foog ma laal ci tuuti rek ndax kase way na ko léegi ci bay bi Maolana Alhaj Abdul Aziz way Cheikh Alhaj Mansour benn bay boobu rek sëñ bi mën na cee am ay at di ko firi. Inni xalaftu bi rabbil bayti wa tuuri wa ma raaytu fatan fii naa ka mansuuri. Fii naa la wax de fii naa ka mansuuri waaw. Sëñ bi nag liggéeyam rëy na lool ci yàlla. Yàlla na ko yàlla may ngërëmam. Liggéeyam li muy rëy lenn dong la soxla ngërëmal yàlla. Te ñe yàlla yaakaar naa du tasi suñu yaakaar ci moom. Incha allahu yàlla dana la may ngërëmal yàlla ci daraje Maolana Alhaj Abdul Aziz. Ñu ngi ñaan yàlla daiman yàlla may la ngërëmam ndax wa ridwanu minallahi akbar. Ngërëm si gën a tuuti su bàyyi ko ci yàlla akbar sadika huwa alfawzul azim. Te yaakaar nañ ne yàlla dana la ko defal ndax sa dund yépp ci yàlla nga ko def. Yàlla na gën a yàgg booy wax kii ma sëñ imam dafa wax léegi ne nga wax ñu baat ñu di ko jëfee ba déwénati man dama ne ñu di ko jëfee ba faw. Ndax la sëñ Mansour ñoom doon wax sëñ Babacar naan benn baat bu ñu déggee ci suñu seen maam ne sëñ Babacar la ko daan wax moom a gënoon mboolem téer yi baat yooyu yàlla jox na la ko. Te ñun ci kattanu yàlla
duñu tok di tag nit wala ñuy wax ci mom lo xamne li nekkul ci suñu xol li ñu gis rek lañuy wax dimbalé nga nit ñi jëriñ nga diiné ji xana ku la baña déglu ku la déglu dana yew ku la déglu dana tek fu muy tek tankam ba am lim doon wut ndax li ci ma joxe ci ben misal rek wër wi ñu genn yépp mi ngi wax ci danse nit ñi ni ñi woyé fa la yonent bi ak ay and doom bari na ñuy wax ci radio bi duñu wax sayyidna abubakar duñu wax sayyidna umar dañ koy salal te du ñene salul salul seen serigne lolu seen bi ay gamay gam la ci def pour nit ñi gindé ko ci woyefal danse bi nek ci woyefal yonent bi ak di jaar ci turam sallallahu alayhi wasallam te do julli ci mom ak di woyefal ñam doon andal nga nek di julli ak werdu te li ngay def dara baxu ci dara jaruko tay cionom yeb lolu la amna bes may jaar ci oustad malik mune ma seigne abdul hamid agna ci maqam ñu diko woyé cheikh tay la ko ma sa netal ni ta bu ko waxuto nit yalla wax na ko ba nopi manam bergu bu tek bergu buñ tekki tundu la rek tekki sa loxo mu daw tekku ci sa loxo mu daw fa tabarakallahu la huma la adur yalla bu lor tabbi mukk yalla bo li nga deggmal jëm ci yalla nang ci ag bi mahdi fadlihi wa judihi wa karamihi alay mansour mi ngay waxtane nak so waxe ci alay abdul aziz yaay waxtane alay mansour so waxtane ci seigne habib yaay waxtane alay mansour so waxtane ci seigne babakar si yaay waxtane alay mansour dama xamul ci wala ko degge xam nga xawma dañ ne qasida bi seigne habib alay habib defon ci seigne babakar da ko defar ba pare kenn ko diko lawte lawte mu xam ye fi war mon len e qasida bi ñom la ko bolé juk yi wax ci khalifa ye minki abdul aziz minki mansour waye yow itam bo waxe ci sa bop sax ya nga wax ci alay mansour ndax ñom fañ tekkon seen tank rek nga tek sa tank te da nga wax ne te boba legi lem ma fañ wala ñu ando nak sayyid alhaji malik ñewuma leen no leen di ñe ñom lañ doon def ngay def appelé wuñ la leen du xam xam du jëfé la ci dess nak xawmako waye appelé wuñ la xam xam appelé wuñ la jëfé te waxumako ngir lu la neex waaw dama ko wax ngir dem yalla munuma wax ngir dem yalla waye dama ko wax ta xamne lima wax moy deug malaka yi ñing may séré xamna ni lima wax deug la fi sa mag ngi tegon sen tank fa nga tek sa tank ngeen gëna deglu kasse yi gëna jëfé limi wax lolu am ngariñ waye dajelo rek yor say magnetu fon di arsiré lamay waxon ci ziar ba dajelo rek di arsiré di yobbi kaddu ak fotol diko woté lolu amna ta nañ ko moytu limi wax dang koy deglu boko deglo nga jëfé ko lolu ci la ngariñ la nek ndax yonent bi mu fi neey lim doon wax ñu diko bind ak def yeb hadith yek yeb pour jëfé lam doon wax motax ñu doon ko bind sonna na lol nak ci ñi gëna bari xel doole yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi andon ak mom ñi gëna bari xel doole yonent bi ak ñi andon ak mom sallallahu alayhi wasallam ñu gën ci bari xel bu baax tay gor gorlu kenn ku nek di sa setu morom ci hadith ba namu ko waxe al muslim mir'atul muslim so gisé koy jëfé lu rafet nga xépp sa bop né man li du man jëfewuma li so gëré gisé koy jëfé lu ñaaw nga né man ni lay jëfé bayyi lu ñaaw loola ñu gor gorlu ci hadith yu mel nonu yi taxa soñé sa bop ta nga baña gis sa bop ngay tek sa tank fa ka mag ni tégon fo tollu di tip di yaakar ta baña woté lepp luy xéto woté nga watanti ko lepp lo xamné li yalla nté nga duggal ci sa loxo bul wax né li ndomay wax dumako deglu ndom limay wax bu fekke deug la jël def ci réunion su fekke jëriñewul mom moy torox ci kanam yalla yow nga jëriñ lu rek moy wax ci man waruma taxaw fi sax di wax ndax kenn do nga lañuy deglu ma ngi jéggulu bu baax ci kaddu yi su fekke wax na lo xamne waruma ko wax ma ngi ñaan yalla yalla jéggal mako lu rafet rek mo taxone may wax tay dama munta ñaka wax rek waye dama ñew rek di tataan ngir ñep yalla yalla may ay ndabi xol yu set wit yo xamne dana tax limi wax ñi diko tataan diko jëfé la señ haadi waxon doom ci seydi babakar touré ne ko pel bu xam so moos gis ndab lu takku mu di def soom pel bu xam so moos gis ndab lu sen mu di def soom ndab yalla ndabam moy xolu jami sa xol bu tilimé bo sikarel bay bo témer juni sikar nga diko sikar dara du jëriñ dara sa xol bi su fekke ne luñ la wax nga sikar buñ la waxal nga génné ko boy bo nga dem togi li ngay def dara lu ci bax lool ma nga ko denk sama bop len ko denk ci gor gorlu ci suñu xol yi diko sétat bo yaakar ne da nga bëgg dara ja nga bayiko so yaakar ne da nga bëgg dégg len ma nga bayiko so yaakar ne da ngay gistal nga bayiko
man dal ma ngi len di denk sama bop di len balu haq serigne bi ñi ngi lay ñaanal yalla yalla la yalla yagal ci suñu karam lama la waxon rek buma gisul cheikh al-hadji abdul aziz fi ma ngi lay gis ma ngi gis cheikh al-hadji abdul aziz te lolu lu degg ci man la man ñakuma al-hadji abdul aziz ndax al-hadji abdul aziz yow li ngay def ci man mom munuko passer wa munuko passer li ngay def ci jami yalla yi munuko passer te lillahi motax nga diko def ndax ñi am borom barke yi amo soxla ci ñom aduna yow ya ko deddu aduna doono sama classe ki mënu ñu deddu ndax amuñu ko la ngay deddu day fekk mu deggmal la waye yow ya nga dar ma sama classe ki dar ci aduna diko wut mutu ñu ko jot di soli sakarna dañu deddu lolu ci nax sa bop la bok mom mi mo deddu aduna mom mi nga xamne su ko neexon mbolem bien di gaay yore mu tekku ci loxom tek yep ci gannaaw fete deggmal yalla ak ku soxla yalla seigne malem neena seigne abdou hamid gitem do dara lumay occasion ku bëgg défaru jëm ci yalla ak lu tax nit jëriño yalla yalla ñu ko yalla fayal ñu leen jazakumullahu anna khair alhamdullilah bismillahir rahmanir rahim jërëjëf assalamu alaykum ñeen di nuyu leen ziaré di leen balu haq di leen ndokki ci seen bis bi nga xamne nga melni yeen do nga ko dess ci acci ni té nek goor gi ci wilaya melni xamoon na len Dakar do nga koy magal waaw mo wax ne fal yaftakhir ahlu Dakar bi malik faqr quraish bi faqr quraish bi nafqir muhtir wa Dakar min poukre wa cheikh hadj malik ni wa quraish di poukre yaron tibi sallallahu alayhi wasallam bi Dakarikum rubi'at lakum رايات مالكنا وخار الفضل شمس النهير رفع عليك تيف نرايات مالكنا درابو شهاد مالك ميغا خامن ني نوكو بوك نينكو ييكتي بين دكاركم سي سن دكار كي جاتا حاج منصور في دونغلام تيتني دا دنج نيت ني دنج كو فاتي فاتيلو با نيكوي تودو صاح وخار موجنا الفضل نغنين لي شمس النهير في جنت نولا بيتك راقت أساليب الهمام وأثرت لسالكين معلم الأخير ندخل نسنج وأمي تبوري ومش حاج مالك دفي يمي مويل نرون أعلبهم شي حاج مالك من يوان يشي حاج مالك ترل دون جيمو دون شيخ تخنا كن كونك أسلوب بمنا جار لبنا كتيال نعلم كوي دفي يمي يللي يو بلانو كوي نغا كتيال ونبي ayon yoy cheikh malik teural donne ko ci jawarul malik nga xamne jawarul malik genn na lu upp fukki junne yoon wi ñi agge ci yalla da ay tane ko refi mu feñal ko ñal ñan li salikina ñi sobu ñi kon nak sobu duñ bu ñoo kenn wax ni 1930 la xew yaa fay di bi sa wax na ci mom yoon wa yoy mu feñal ko ñel ñu sobu lu mu len feñal معالم الاخيار مندرجي ني باخ ني فيني جارون باك متخيت ان العصور جامن ييب تنافسات دنيو خيتو لمناقب الجحجاح نغير جالوري سانغ بوبو غا خاني مالك ديرينا موتود علاج مالك بو نوبي دوندو تورم موموم سن جامن جي اد مين صاري كاي ديمبلوا كون كون نك لن رك نكو نانال ان يريد رب البريه برايا مالك ma kulli man yaqbuhu kal ansiri ngeureumal borom minde fi nga xamne moy yalla bok ak alhaji malik tour ndax malik tour yalla la bok anhu yalla nek ci sahid malik te kep ku ko xentu niki ñi nga xamne ñoko do dimbalé dama wax nak dama juutal qasida bi ci mujj gala tambalé ali yegat ci kaw nak dama yi tuddé nak mu wax nak fekk dairatul kiram ya gën ñu ko ñu jassi ci di ak bi bëkkil lepp té lek bëkkal ci loxo ci hajjum sur la ko tek bo ñu ñëwé xassine bi ma dal jang té jootal ko la leen ndokélé ñu soga jox ci di ak bi bëkkil radiyallahu ta'ala anhu ajma'in ñu muhtar hazi tahiyatu fidyatil ansar tazmi nasim al asibil sahih
وصفت موارد حال طالب مرجحا من حبكم من قلسة الأكدير. أهلا وسهلا مرحبا بأحبتي ولدوا بزورة مركز الأنوار. انت حاج مالك من مركز الأنوار موي مناح العشيرة نجل عثمان الذي سعد الأنام ومهبط الأسعار. ولكن انت حاج مالك مور يانك واتش موي صخر السرور بدا لدائرة الكرام هم الذين تنافسوا للباري. شاهد مالك موي شمس الزمان بيومكم تلعب لسان الحال شاهد جوهر الأحرار بمناقب ومواهب لقدومكم كل الورى بالعد والإحسان. البشرى لنا من مالك إذ كان خير وسيلة ننجو به من نير. شاهد مالك موي غنجي وسيلة عين السيادة موي جمت تانك moy maay bidul imdadi moy ballu way teub yi rew mi yeb amul kenn ku mucc ci cheikh man foko nango ak foko bañe matna taw fi mustafa ndam te gëni am ku ñew def suul adab wax ne am na ño xamne dañu bañ ci cheikh man tuddu aw kër takkar ko ayon nak sama yaram bi tang nak wala ko mo ne de waru le ndax fa cheikh malik jaar ak ñom xamna ko sama yaram ni tang ma lay teyamul ci ñoom senegal ba mu daj ku tuddu dana la wax lu cheikh cheikh hadj mari mané ko kenn muccu ci takkar ko man tam ba mu neex ma mané ko yow mi tok muccu lo ci nga lay tek ñu kawla nga jang ci seigne mor jaw ndabar seigne mor jaw seigne ousmane jaw ko jangal seigne ousmane jaw baara cheikh oumar jaw te koku baye daru cheikh hadj mari la da fa jang bu mu di am bokam yi joge jolof ne ko dañ bëgg gina jang wala fi nga ñibbi ci mu ne mu fi bayyi cheikh hadj mari ñu bayyi ko fi cheikh hadj mari gënaat nañu ne ko kom goor gi nga don taxan to xara legi mën nga ñibbi ci mu ne ba mel bi la fi mën ta bayyi ba ñing ko suul fofu ci tiwaa ma yow kon xam nga mu jott cheikh hadj mari so la mayul wirdi jangal na la ba mu jangal ku la jangal seigne habibou sall nga ne ci dimis ko seigne ibrahim jobe ko jangal ca ndar seigne ibrahim jobe cheikh hadj mari ko jangal kon ko djibut ke non la ko xamé ba Sénégal dag do ma ñibé nak ma tiit nak mané oli bu teul ni Seigne Moussa ma taw ci karaw di wax ba sama dënd tag man dé xawna def suulal karaw li ñëkk yabal bu bakkor ndom ci suba gëlu ak ci ñew ci kër ga mané ko Seigne bi man def na musibé dé mu dé wax na ci karamu Serigne ba sama ram tang mu né mo loolu mu fi indi Seigne bi daf la ndokkel néna su jaawon fi lan ni amna lol ki fam nako waay ko waxal mu jeul nak man ti do nak raxal dal non la tollu ci rew bi kenn mu ci seigne habib bes la ma wax ne ma ko mo moy wirdu yeesal na yaram mi tang mu tuddu mako xamne boko waxon fi ak netu mu ne mo moko may wirdu wa lol nak moko pala gel wa wa ma tax nak mu ne qad qasur mawla qasaisa jammatan rabbi sqina min ghaydihi almidriri Cheikh Malik suñu borom mi mengo lepp moko jaglal ay jagla yo xamne dafa bari bu mopp yow suñu borom ñing lay ñaan nga nandal ñu ci faydum ba faydum ba nga xamne midreeri dotti wa kon la ni faanu nu faanu nu mi faanu faawlo fi kasratina faayim bedilo no leen na malik wax midreeri kon nak ku naan faydu su serigne ko mo deg na demb amna ko mo do wax musa turi la yakata de wol fajiri do so am na benay bu roh ci fay dugi fay nak mbolam li ngeen ci deg ay fenn ah wa wa mbolam di ngeen ci deg ci fay du tayexe bi ay fenn la amul fenn bu ci cyan ci jaar waxe ni diw moy borom fay dugi lolu amul tudd na fay du nak waji biñi waji ko am mu fekkew ma waxtan mi ndax ci dig bi la ko jot waye ñi nekk li wax nañ mané wax na né liñ wax né cheikh oumar néna yaakar na ci man lay tambalé néna lool du dëkk té day seen man ma ngi tire bi néna lool amul ci bien tire ma ngi tire bi ko cheikh oumar wax nit ñi kay liñ daan jima galgalé cheikh oumar moy naan wuur ko ndax dafa né yaakar na waye wéran ci né boko wax amul waaji nak néna lool amul fenn té yaakar na bi don gi mu don wéran ci bi motax mu wax yaakar na yarenti bi bimu waxe ne ku nodd so nekkale noddi gi ñaanal ma yalla
ñaanal ma al wasilata wal fadilata yaakaar naa ne man may borom maqam boobu te ñëpp xam ne moom mooy borom maqam bi. Waaw bés mu waxtaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ku def nangam dem àjjana, ku def nangam dem àjjana, ku def nangam dem àjjana. Sayyid na Abubakar ne ko waaw fekk àjjana dafa may bunt juróom ñaari àjjana looy juróom ñetti bunt la. Waaw ñu ngi seen risaal bon tàtte ba noppi def nii ñu ubbil la bunt àjjana yi asamaani ya yee juróom ñett te àjjana di juróom ñaari bunt juróom ñaari kër kon. Waaw kay yàlla Sayyid na Abubakar ne ko man ban bunt laa ciy dugg mu ne ko yëpp yaakaar naa ne dama dugg ci yëpp yaakaar naa. Te wóor na ko ne dana ci dugg waaw kay ñu xam ne kon Cheikh Omar moo doon yonent bi te Cheikh Omar moo tam luy faydu xam ne nag faydu du pour benn nit du pour benn gox du pour benn jamono moo tax mu ne yaakaar naa ci man lay tàmbalee day dem nag gis nga faydu baa ngi ni si aj mën suur ne min faydu yi bo laaj Malick waaw kay sama sëriñ yor faydoo mbaa xalifa ñas yor faydoo ca kaw la Seydi Soukiri day faydu ca faas te ne ko xamal ñu wax ne faydu bi Soukiri ñu ngi mu ñoree faydu bi leen bàyyi Soukiri borom Duratul Xarida Nazifi Mohamed Fatah Nazifi turoon na sama doomi bàjjen bi moo Fatah sama doomi bàjjen bi kooku lañ ko tuddee waaw waaw bee ngay dégg ndax si Aj Malick ci yaatal diine bañ a parparlo góor googu xaritam la woon ñuy biddanteen biñ jënd bi Duratul Xarida génne daf ci moo dañ ci jënd lu bëri andi ko may ko mu xadda mi ci la góor gi Ablaye Sakho mu xaddamu si Aj Malick di bàyyi Alaj Mohamed Fatah Sakho xam kuy kooka bay di tuddee ko doom kooku mi ngi faydoo waaw dana Marakis xam ne mi ngi faydoo te bind na ko it diwaan la yor te gis nga moom bis bi Cheikh Hadj Mansour bés mu bindanteeg Cheikh Hadj Malick Alhaj Malick sant Cheikh Hadj Mansour mu tontu ko te boobu dalagul laqdari moom Cheikh Hadj Mansour mu tontu ko nag leetal ba yéeme nag xam nga Cheikh Hadj Cheikh Hadj Mansour bi mu mën arab jàngul dalagul laqdari di tontu bëri bu tontoon ba mu ajee ba tëpp jaar fa nag fekk góor ga fa te mu fekk fa doom ja ne ko doom Cheikh Hadj Malick la mu ne ko kon yow yaa bindal lettre ba mu ne waaw keroog doom jaxe bii bu rëy la ko jox te boobu dalagul laqdari laa de waaw sama turoon doon sama sëriñ lay wax moom it mag moom ay fuyoo daat lay wax moom yamu ci benn fay loolu loolu ñàkk xam la xam nga suñ jàngoon naxu wa faalatu li marrati ka jalsa faydu benn la wa fi'latu li hay'atin ka jilsa ñoom leen taxa yee dañ koo ne faydu benn la ñu yokk seen réew ñee benn waaye ko yokk am ci ñum jaral fenal si Cheikh Mbete Diagne Cheikh ku ko fenal dog nga ci tarixa bi Cheikh Mosta wax fenn ne borom faydu bi fan weeraat lay am bu koy woote c' est pas vrai ku ko gis nañ ko génne ah waaw dañ jëmul yàpp du dëgër bi de ñu ci bëri franc-maçon leen man xam naa leen bu wér amul benn nit bu xam si Cheikh Mbete Diagne di ko fenal bëgg wilaaya jaru ko bëgg mboolo jaru ko bëgg alal jaru ko loolu ay fenn faydu tariqa bi day daw te Cheikh Omar ni mu ko waxee ci moom la commencé suñ jàngoon livaada ba Cheikh waxee ci faydu bi borom livaada daf ci jokk waxam moom ne wax mu ne kuma kaana laa yastabidu zamanaha Cheikh waxoon na ne jamonoy faydu bi soritul dégg nga ah Cheikh Omar bokk jamono de waa kay war kay xam nga kaana laa yastabidu daaw ko sori de yow ñu ne ko togg 1930 fay kon sori na de leneen 1815 la fi si àjjo bi yenn ñi ne 1817 su demee ba 1930 pour dire la de kon kay tey day xëcc lu kon nag Cheikh Omar wax dëgg waaw kay nit soo xamul li Cheikh Omar wax ku peegul Cheikh yow kay dagal nga waroon wax ne man gisuma fu ko Cheikh Omar wax waaye amul mu teg ko doon wax door na jabaram ngir yaayam xam nga kooku matul seede dox na ci tariqa bi ci sartu tariqa bi birul walidayni ci la bokk ngir jabaram te ko taxoonu door yaayam ñàkk na ko mi ngi leb 50 mili fii kilifa boo xam ne su ma ko tuddee maam Thierno Sall xam la ko 3 ans fayu
lolou la wara lijeenti mo gën muy lijeenti yi ci ala ni muy lijeenti wa kay bay Serif Ali Haydara mo wax ne fu amé jëf ci tariika bi mom mu baye tariika bi ba mas nako saga ndey Ali Haydara bo Monsieur Moudou Habib ñu waro am fu ñu dem mu di ko jaay taraja non seulement dafa tardé bo nopi and ak ay talib ñu tiyé ko nopi taraawu Serif ne ko nak tay la nangam tanka ndaw la yow ba mom bu tangé mom tay la xam lay serigne bi wala man may serigne bi bu ko ci gëna muy bat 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 raatu mo na ñaké jom mom mo féron sen national wax né ci amel tidiane bi juddu bi di jigé ben kawara mo gën khalifa cheikh ahmed tidiane ma ko wone ba lolo tax man jëfëlanti wuma ak mom ba ki abdou ali may bu liberté ci ñëw na ma do woon lu xamanté ak mom bare ko ko gudu ma jëfëlanté ak mom jada ci acc ah mo leen tax pourtant ko la bëgg la ngay fék atté mané ko dafa fenn fenn wu né wéng ci sen national té fenn bi mu koy fenn xamna né téggu ko fenn daf ko pour am place man kuy fenn luma jëfëlanté ak mom wax lolo ci déggal li wax déggu leen ko kay légui lutam mo wone ko nang né bala nga rek ci jang mo fa nga yess lu ci baye té mo né won ci ci bi juddu bi bi jigé ben kawara mo ko doore ci mo khalifa cheikh ko xam nga tara ko nan xam nga ko ko won ngir yalla ci cheikh tan bi wax ha mo won le mo légui nak néna baye rek ak né néna baye do ngoy roy roy cheikh néna cheikh musul wodi ba suba néna cheikh fedd bi ko wax do wuru nena cheikh da ngant re allah ci hadra xam nga ni serigne senegal amu ñu fay de ken tontu day fenn ci jammati jari doon bu ci suba su jange ko fi hijab ko ko ma def ko dan def way daf ko dan santane til ci lo umar yo suba dong ni di wisi ko ba waaw til ci lo umar suba dong ni di wisi ko ko jene awa mo ne ci amu suba wisi ko wala yeey ci lutax ba ila yabina hada bo demé zeyi ci xamna tijani ni wadi ko suba mo wala ñoko fe te mo mo won wax kawru bobu cheikh bu judd bi bu jigen ba benn bi te bo mu ñu wa na taifatu min sabil li tama aqtabu ummati nabi al mutaba ma wala lo sha'rata min sabil amna ponkal yu bok ci tariqa bi sen ben kawar mo upp doore khut bu yi fi jaarante ne ku ñu tijaar ben kaw ma walanu sha'rata min bardi min um fa kayf bil limam fati amara man la waran wax ne mo gën fek lolu mo amul text te gëmu ko won dañ ko may jabar ko le motam lolu legi kaw rek nañ ko may jabar ah me nga do wuy tan ci yeen gëbar ñu ko dama nga way ko fe jël ko ko sa gën la wala tay xabi mo kep amu droit fas ci dara koko def mom mo lay dooral bopam mom ma mara xabane gëbu buñu gëmon ka kay xam lan moy village xam kuy ci jamm ci jax direct adina du jar ngay sox ay sax wax na ba jeexal ma am la dem na pass ni bi ci tok kaw la ci pawre da waru tuda la jimal ma am la mustaqam kaw la mustaham darra kaw la ci aj mari ko di kaw la lolu tuba yi xam ne ngum ngi fi ci ifa kon nak lolu fenn neen la faydu am nañu ko yorti gir xamul kon ni fay di yaa wax fay di dafa am yoon ñoo xam ni sax li fay a de de ñu sunu am na mbolo lo taxu ñi wax wallahi sajaa wa yaqbal khalaiq ma nailtuna bi maqamin 'inda dhil fitani سهرت ليلي نهاري قد ظمئت بي بقول حارثة إضلالا مفتتني كيف يقول بذاك القول حارثة وشعرت صدري للعمرين لم يزني ما لا من الله ما مالا وما دعيا من المقامات شيئا خيفة الفتن يقول لنا خير كون لك يوقت أخذنا da fay tardel sax mu kallo te bi ma Serigne Ali Haydar woro bi ma ñu di ba mom bala ko fekk mom waju ak am le amul li tubab le credibility waxam kon tut ba ma wax dara ba dal dafa ne dara la ci ci bi ilay bina hada ñew ko kon xam nga fenn kat
fen kat nak xam nga koku waxam dar na leral ba niñu xamne waxam du luñuy sukkandiku mom nit intérêt la daima intérêt nak bu ak ji genné lu ci l'islam ba dab la ci tayé bi dara jarou nit da ngay wax deug su nexé waxal deug lu fi ñu ma ci pir daan wax néna lu neex neex bo wax deug ah kenen buñ ko gañ ci xaré dañ ko hawé té mo yoonte bi xam nga buñ doon ay nit par par dañ lay nek ram mo gañ dédé dañ ko gañ daré ko ci xund bi ci kam bi ni nat li ko ak mo ne lu ci jamu ci mo ne lu neex neex waxal deug lo nakari nakari waxal deug wa ak deug ñoo ci ajma li mo ne la waaw ci sëriñ bu daano yi neen daaru boko mënul wax nga ndoppi waye nga juuté tilat yépp né mom ba tu sépp néna wëri bi néna ñaari wëri gëna mag ñoo séde seen bayit bi naaw lay ñoo wëri bi gëna mag ci Sénégal ana Cheikh Omar mi nga xamné moy sëriñ yi ma Ablaye ah dama téba néna gannaaro Abdoulaye Wul Diraj ñoo wëri bi gëna mag ana Cheikh Dal Haram mi nga xamné Abdoulaye Wul Diraj sëteum la di talibé talibé gisuko sax baye lay jox mo amé da ba ne kan bu fa kay bi similaire ay bu fa kan do ko xamni ñu xamni ma wala day ñëw wax lool mom man la ko waxe ñu tekki ko digi beccel mom xamna ali gay jinné ha ci muqaddam ci hajj bari kon nak ko moy wali bi gëna fo ci Sénégal yaay fenn kat bi gëna mag ci Sénégal ha sama turando doom la ci ne ko sa baye tolu bu fi ci yalla bo ci def ko tagal lu koy simmel dal be jabe tax way du laagi de ten seen bi bind sama turona la tax min al haj min al qadi al haj ahmed sukiri ila al qadi al haj abd al hamid kan ma ngeg letter yi nan ko khalifa cheikh nga al haqiqa la wax la ñooñu sama talib yoy buñ la xamal ak kaw la yeb bu set dañuy ram ñu ziar ci la da na wax ak ñoom nak dañu jangol may la def wa kenn ko waral do so turundu bi mu liggey juma ji du ko liggey ba mu rangé tuba bi ne ko duñu baye nga agali ko so nangul nga agali ko juma ji du ak ay bismillah ñoom ñu profito ji ni juma ji wirul puisque yeufere ko agale deugari na ko dañ jangul xamuñ na alalu yeuf mo gëna lew ci julit alalu mbokk julitam dara ci wax do waaw waay ci rewun ci baba mo suñu ba julit wax waaw mo ne dañ jangul té lolu leer na ci fiq so démé tal jihad tej dekk yeuf alal ya fa nek yeuf dagan na la doon fiñ jëgi sangara la ah doñ cété wofu alal ya dem nga mang nga alal yeuf yeup dagal na ci julit yi ba na la nek jigen mu don jaay bopuma xerew yi don jaay yeup law do julit yi te su do sa mbokk julit muy jaay sangara soko lebalé alal bu ra fayé ci ndigu sangara bi soko xamé haram tax gis nga su giri ñu xam fepp bu ko xam ne alalu yeufur ci julit mo gëna lew digënté julit ak maam ndax julit ci maam fakk ñu ségg ko kërë na tënkuul ci xéréa moo tax duñ ko ségg ah mom day jaay mbokk day jaay sangara yow julit sa ñoo jaay sangara moom sañ na jaay sangara moom moo tax boo ko màggee ni soo la soo la soo ko lebalee mu defee ci ndigi sangara bi da ngay jël waa gis nga moom tënkuul ci xéréa biir ñe ko dañu jàmbul dana xam ñam ak ala kon ne nag nan nga doon doon fay li muy yor xilaafa jeexe jàmbul te cheikh ci xam-xam la toog bala toog ci village كم آية فسرها يوم بما قصر عنه شيء من تقدم وكم حديث غامض معنا بينه حتى بدا صداه هذا يقول من في البري ولا يقول من في البري ولا هذا نير جار المال صح بري نكون يا قلبه مفل نير جار المال هو مالك دوق تدوق يعني ونكفي أوكي وانك يا وقتشان من خم نمشيها xam ne ña toogee xilaafaam donte nag amuñ ca aajo xale na talumal woon di ma tàll mbëtt bëgg la barbëgg man tam man ca seeni waaw man sama sëriñ yi ñëw la gën a xam ne man tam maa nga foofa bu baax maa nga foofa see xam ma xam naa waaw kenn na mënu wax wër fëy fëy bi biy ñëwate ci kaw nag man maa gën a xam dama daan soog ak kiñ ko wooteel biir néegam mu jënd boo sax man naa
Mau punya apa lagi yang mau? Rakyat macam mana mau kau beli? Wah, nak orang luar macam air jawa yang luar. Tapi mau punya apa air? Muda yang aji makan dia punya yang mui boram zaman. Dia wanita yang luar macam air jawa yang luar. Nama-nama ni keman mak mau ni dah kosong. Kom semua itu barang. Luka mau semua mengadu macam mana kau lah? Muda yang lain kemudian kau yang kira kau ni luar air kan lah. Dah bawa fikir nak sering boleh ke aktor ini bapa jadah ham. Luar air kemudian juga. Ah, agaknya. Semua mahu lah. Yang paling mungkin, jago semua sendiri wah. Lain nasihat pasakan. Min zaidi bil barani hatam telo tu jifaran wasil tu zahmani. Last of you, orang mendo tu mukiman di lah barat. Telo tu mukik. Mana pun fana dalam doa ni deh. Fauzi beram doa ni. Walau stupid muda ni deh. Walin mayan nak. Okay. Nyonya ini, wah, esen tahun sendiri, sering di Muhammad dia ke semua, nyonya ini, kalau dia belum nyarisan, dia di sana fatwa lah, fatwa, dengan nyetifan lakukan amnan bicara, wah mana boleh lupa, sering di bapa Muhammad tu orang kerumun, ada, tahu tu cerai cuma, Muhammad dia orang tahu fujur nyarisan, kalau kami kira tenan sendiri bimbing bicara ini. Dapat tak kuasa, sen sering musul benda kasih dan kuasa. Nak apa? Sen di barahan jual dan tak. Jika jual nasiah hendaknya si, mohon yang akan ucap kuasa. Lama kasih dan lama kamu dia kasih tu. Yang ni jangan harus kasih tu. Lu new new dan banyak kebaik ke mama itu hamujuk, ke mama tu gundu. Nyanyi zaman gundu kebaik. Ya jual nyari baik. Nyanyi nak fokus mat fuki baik. Mata amna ñoon su dé ñett bay ci qitaatu ñu ko tuddé duñ ko tuddé qasida mo wara dé da nga mu faayé man kenn mo sonal te kaaral la dé bi gaay dé mel fofu ni jaay fi moy jolof jolof bi jëkërim soobu ji kër bi man mom ñoo bokkon bénn sëriñ ci marché kaawlam señ la ngi créé waye da nga ko rek kenn nit ñëwé ni ñëw di ba waxu taxaju Bunyi nan negara mandir walau tak mampu betul ke kian lah dah. Kau nak wangin kita jadu mandir ke kian ni yang buku. Nampak orang cara jadi kalau lokan dua dua buku. Teks cuma jadi kita kami ini jangan lah. Musuh, jangan era kemusuh. Banyak orang lebih kini musuh. Banyak amfai di yuko dia tak musuh. Jadi bila kau ada lagi kian, ada lokan kian. Buka, jangan. Mom meja minyak kosong di kundung bumbak kami. Jekum am ya balak. Nih ya bal muzik di kundi mom. Nan mom beran faya bal mom agul mom. Duduk dek mualan ya bal. Dupur bal. Asan abinyang mom motalan tamu dia. Nada faya mereka. Ia bina gugi saya mana mengini meni sil mahu yufari bet. Lurah kau lanjut. Asal bob tu kuma situ ni. Muna ni mau wajib dah ni lah. Niak hai bob kabla. Kum sil mahu yufari bet. Mana kau duduk ni ia bidar ni dia kuci. Le ibnu Arabi wanita na ya. Neku si bidar ni aku si. Kalau kamu ni si ayam dong wah sini. Tapi lagi. Soi ibn Arabi di bidan pangane Seigne Babacar ben lal di talibé Cheikh Salim mok Seigne Babacar ñi nga xamanté ci képpal ci Hadj Malik ndax moko don dal jang ñom ñaar Cheikh Salim at mu nekk di ñew Sénégal té di ñew Tiwa mo andi Qadir yi gis bir Tiwa lu bi ci gamu ñi gamu fofu mo andi sen wayanté ñu wayanté mok ci Hadj Malik Tiwa wala xé ah mi ñaan xayma mbo fofu la koy sam Il a dit que ce père ne peut pas le faire. Moi, Cheikh Salim. C'est ce que Cheikh Salim a dit. Tout le monde a dit que Cheikh Salim a dit. Il a dit que Cheikh Salim a dit. Il a dit que Cheikh Salim a dit. Il a dit que Cheikh Salim a dit. C'est ce que Cheikh Salim a dit. Wakil, celola kalau aku wakil, kalau bungkusan, muiyo kotor, muiyo kalah.
mais bo gisé qasidé bi do xam lu ko laal xal wo la wa mo la ko fi ay fenn ndax da ko ñëk laaj ma sëriñ bi notu la ndax bimu déggé niñ fa rek la xamné adina tukki la mu dagga pass ñew fekk ko ci pantri ji waaji ne ko ba sëriñ bi notu la mu ne ko not na ma kay na arab wax na né la taqul la ba'da an qulta na'am taqna wa na'am banak mak mom teju neen nga waxtan mo ne dañuy taxawal diine ji su ko defé man may nek ci bir yor course gi mom may nek ci biti kermete gene nek yo gëna nek gëna do nga li fi nek ci te muy deug ma ke ñum asen ganar doon jaay ga bokku seen mu ñew jënd ganar ba bu yoni sefer man dafa fekk li tawra fayor di wax da nga dangere na da nga fekk da nga ma fekk ba dama fekk asan garaare gi dëkk bi ci ko raf la bëcc ci wën ko laaje da bëpp bu set mu ñëw ak auto am jëndal bopam ga ay garaar bu mënul ñëw mu yoné ku la yel ah on jarro de wala dara wax fay bi ñaari xaj la naari gandar yi wax ne moma lenn li nguur la mom la jël mom señ arim cissé mo fété wa talib bi mono ko fi fiem dama fi nek ah dem mon ko dir bakka de dir mbako to ne ñew ci man kay ah mon kiro na maqamo akhlo farbi bil abd izhal neexul do sa morom dama ci lay de man ci ndaw
yow sa xasir bi am nga ci semaine nga jox ko ko nga ak ci toor jawaro ñëw neexul ba neexul ba dama ah waaw noonu ñu xamul leen ko waaye barke ñoom de duñu war a yem ci man ah am na ci benn xalifa bu nekk ko waaye wa xalifa sàngam la ko waaye ma ne ko rajas la mu ne ma defee ko ko ma ne ko defee ma ko ko peeteel mustafiilun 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 mu ne jàll ma te dafa woote woon ne dafa dañ ko sol arub mu ne moom jàngul arub boobu loo xam ne dañ ma sa mbëkkante ah dée léegi buñu la soye kay léegi na wér la waaye ginnaaw man mënu xuppee nga arrière ci biir kër ma man noo ko xupp mu arrière ma ne ko jot ma ne def mu wóor man peete ne ko xam lu peete ma ne ko mustaxirun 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 waaw arrière rek laa man de ah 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 arrière ya du ma ci wax ah jaare dama am jaare lool wu ma am lam naa wu cher ma da ko mooyee rek mu ne ko waaye naa sérieux si aaj maa ne waaye naa faas te mosu leen ko yëg lu ne waaye naa waaye wu ma am lam naa wu cher rek waaw waaw ah caaxaan yow xale ma jegee ci ma damay rëyee sax ma ne leen waaye yow si aaj maa ne du ku ñuy diirante mbag ci benn affaire ki rawoon ci foot xam nga addina yëpp dugg la ci gën a naqari rek ñoo ci gën a naqari jëflanteel ñoo gën a bëri lu ñuy def rivalisé di xëccu trois kilomètres yooyu xam na sëriñ bu fa nekk gars yi ne moo yor yëf yi kenn du laal kenn képp yow góor gi Makhtar Sakho bi ñu tuddee Sakho bi ngi nekkoon ci woon te nekk fi grand mosquée di maam ñoom mujj nañ d' accord ne moo raw ji fuuta waaw moo jàngal cerne Cheikh Ibn Nour mu Cheikh Ibn Nour ñëw yendoo moom ba takkusaan mu génn mu ne kii de xam-xam bii mu yor du xam-xam bu mu jàng yàlla ko jàngal cheikh nga ne kere nga dëkk bàyyi xel Cheikh Ibn Nour dégg nga li ma wax ne raw fuuta duñ ko amoon nangu leen moom mu yéem Cheikh Ibn Nour yow tuddal mu bëgg téere nañu jiyee Aliou Malick Mbam ah moom lépp la waaye tax na ñu yem ci ma ne moo gën ah ba ma xam na xaj si Aliou Malick moom dafa ëpp tudd la sama turam doo daan wax rek boo ko tuddee tudd keneen waaye demal yees la ji si Aliou Malick kenn du ko tudd du tudd keneen te pourtant moo gën a ma àtt ci biir mag si Aliou Malick moom sama turam doo ndax ñoo bokk at muñ judd bokk taa ba noppi mu ëpp Aliou Malick wërsëg am na saraa waxaat yoo xam ne moo ko njëkk a am si xaj naa bi loo xam ne loolu tey ngeen di ah ba noppi ñu ñee nga xam ne si xaj naa bi nit ne bu doon rek ci gaa yi waru ma ne raw sama tontu ba mu koy gëm ba lekk